maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick mi ngi gën a àdduna ci atu junne ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent maanaam 1904 ci dëkk bu sell bii nii di Tiwaawan muy leer ci jëmu ju tedd jii nii di Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu ak soxna su sell si nii di soxna Safiyatu Ñang soxna Safiyatu Ñang di sët ci buur ba Jolof maanaam Alburi Njaay wax nañ sax ne jëmu ju tedd jii nii di Seydi Hadji Malick Sy mi ngi ko denc ci atu junne ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar maanaam ci atu 1887 ba tey soxna Safiyatu Ñang mii di wëy juru maam Dabakh Malick mu nekkoon soxna soo xamante ne dafa nanguloon lool suñu maam Seydi Hadji Malick Sy wax nañ ne am na bés Seydi Hadji Malick dafa am ay gan ci waxtu guddi ca jamono jooju nag daanaka matt mu toggalee xéewal ngir gan yooyu mën koo xéewloo ca jamono jooju soxna si amu ko woon fi nga xamante ne foofu la mujje mooy gaal yi nga xamante ne foofu la doon denc ay yéreem yére yi ci boppam lay yulli jël gaal gi def ko matt ngir toppatoo ganu sëriñam bii nii di Seydi Hadji Malick Sy Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu wax nañ ne ci fonk gi nga xamante ne fonkoon na ko soxnaam yi moo mën cee lim soxna Roqaya Njaay mi nga xamante ne mooy wayjuru jëmu ju tedd ji nii di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu ak soxna Safiyatu Ñang mi nga xamante ne mooy wayjuru suñu maam Abdoul Aziz wax nañ ne dafa bind ab woy sax jagleel leen ko ngir baax yiw nangu ak tedd nga jikko yi nga xamante ne nekkoon na ci soxna yu tedd yi ba tey itamit wax nañ ne soxna Safiyatu Ñang mii nii di wayjuru suñu maam Dabakh Malick mooy ñaareelu soxna bi nga xamante ne Seydi Hadji Malick Sy denc na ko ci digganteem ak suñu maam Maodo wax nañ ne suñu borom may na ko ci ñeenti bant yu góor ma mën cee lim Sëriñ Mansour Sy maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick alhaaji Habib ak alhaaji Alioune nag wax nañ ne dafa teel a wuy ji boromam boobu mi ngi nekk tout tànk wax nañu sax mi ngi ko defee ci dëkk bi nga xamante ne moo di Jaksaaw ba tey itamit ci digganteem ak Seydi Hadji Malick Sy suñu borom may na ko ci juróomi bant yu jigéen ma mun cee lim soxna Fatimatu soxna Asiyatu Umu Kalsum Roqiyatu ak Nafisatu bi nga xamante ne Seydi Hadji Malick Sy wuy dina boromam ci atu junne ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar maanaam 1922 wax nañ ne ci jamono jooju maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick mi ngi am ci lu toll ci fukki at ak juróom-ñett maanaam 18 ans bi nga xamante ne loolu am na soxna Safiyatu Ñang dafa woo Seydou Nourou Tall mu dajale ak njabootam teg ko ci loxoom ne ko yóbbu leen ci sëñ Babacar Sy boo demee nga ne sëñ Babacar Sy ñi ma leen andil nag ay jaamam lañ waaye nekkuñu ay rakkam li nga xamante ne moom la fi jublu woon nag ngir ñu xam ne ñoom ñëpp Seydi Hadji Malick Sy moo leen bokk njaboote waaye nag ni ko wolof di waxee rek ànd boo gis moom am na jiitul maa ngi sa ginnaaw wax nañ ne nag yóbbante boobu noonu Seydou Nourou Tall ni nga xamante ne noonu la ko soxna si waxee noonu rek la ko defee ma mën cee lim ki nga xamante ne moo di Serigne Habib Sy wax nañ ne nekk na chauffeuru maanaam dawal ko Sëriñ Babacar Sy ci lu toll ci fukki at loolu nag ci ndigalu Cheikh Hadji Mouhamad Mansour Balxawmi ba tey itamit wax nañ ci taarix ne Serigne Habib moomu noonu ma wax leen sànq mu nekkoon dawalkatu Sëriñ Babacar Sy ci lu toll ci fukki at wax nañ ne mooy ki njëkk a yëkkati addiya boo xamante ne 1 million la ak benn woto maanaam benn ndaamaar mu jox ko magam bi nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ba tey itamit wax nañ ne jëmu ju tedd jii nii di Serigne Babacar Sy léeg-léeg daf doon jóge ci dëkk bii nii di Ndar di dem Tiwaawoon di seeti di nemmeeku way juróom bii nii di Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu dafa am bés nag mu dem fa boobu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick mi ngi nekk tout tànk bi nga xamante ne Sëriñ Babacar amal na nemmeeku boobu bay ñibbi nag wéetaay bi nga xamante ne maam Abdoul Aziz mi ngi ko doon yëg ci jamono jooju tout tànk la mu commencé di tuur ay xéewal bi nga xamante ne loolu am na Sëriñ Babacar Sy am cofeel ci maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick am ko ne léegi kay li nga xamante ne moo ci mën a nekk pexe mooy yóbbaale ko ba ci gaar bi bu fekkee dina mën a nekk sax fopp ko nga yéegal ko ci kaw saxaar gi ngir mën koo dalal mën koo defal boo demee ba saxaar bi di waaj a départ nag ki nga xamante ne moom nga àndal nga teg ko ci loxoom mu delloosi ko ci kër gi loolu nag ni ñu koy mën a déggee mooy cofeel gi nga xamante ne maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick amoon na ko ci magam di sëriñam muy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick nag boo tuddee turam rek Dabakh nga ciy teg Dabakh nag baatu wolof la li muy tekki rek mooy daa baax maanaam tedd ngay jikko yi nga xamante ne nekkoon na ci moom baax gi yiw gi bëgg doomu aadama bi ak dëggu gi nga xamante ne nekkoon na ci moom loolu moo waral ñu tuddee ko tur bi nga xamante ne moo di Dabakh donte ne itamit am na ñeneen ñu wax ne Dabakh ci baatu arab la jógee wolof yi soppi ko di ko tuddee Dabakh waaye nag mën naa ne ak définition buñ ko mën a jox tur bi daf ko mérito maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick jagle bi nga xamante ne nekk na ci moom nag daanaka mën naa ne mooy wax nañ ne waajuram wu tedd bi nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy moo ko tarbiye ci jamono jooju mi ngi nekk tout tànk mu amaat aussi beneen xéewal maanaam magam yi nga xamante ne am na leen jëlee na ci ñoom itamit tarbiya ba tey itamit mu xaddam yi nga xamante ne waajuram yi di Seydi Hadji Malick Sy moo ko fi bàyyi ñoom itamit tarbiya nañ ko kon mën naa wax ne maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick daa tibbee directement ci Maodo tibbee ci leeru Maodo tibbee itamit
ci ki tibbe ci Maodo loolu moo waral moom ci boppam muy Maodo. ba tey itam ngir mu gën a yokk xam-xamam Maam Dabakh Malick wax nañ ne dem na ci Serigne Hadi Touré ngir yokk xam-xamam Serigne Hadi Touré nag wóllëre woy juróom wii di Seydi Hadji Malick Sy la woon. ba tey itam ngir mu gën a yokk xam-xamam nekkoon na ci daara ju kawe ji nekkoon ci Tiwaawoon maanaam Mbaakume mu nekk ci Kayoor. bi nga xamante ne jóge na fa nag ci la dem ci dëkk bii nii di Ndar wax nañ ne ci jamono jooju mi ngi am ñaar fukki at ak juróom benn maanaam 26 ans mu des Ndar nekkoon ci kàngam bii nii di Serigne Birahim Diop wax nañ ne des na fa ba ci atu junne ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar maanaam ba ci atu 1937 comme ni ko way juróom bi defe woon muy Seydi Hadji Malick Sy moom itamit Dabakh dem na ci réew mu sell mi nga xamante ne moo di Makkatal Mukarrama ngir aji ci jamono jooju nag mi ngi àndoon ak wóllëreem muy Lamine Gueye loolu mi ngi amoon ci atu junne ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar maanaam ci atu 1947 ba tey itamit bokkoon na ci jikkoom yi gën a fës moom suñu maam Dabakh maanaam boole ñi bokk gëm moo xam ci wàllu diine moo xam itamit ci wàllu tarixa mu mun cee lépp lu ci mel ni diine chrétien ak diine islam mu amoon mébét ngir jàmm mbokkoo ak xaritoo gi nga xamante ne dox na ci suñu diggante ñu gën koo sàmm gën koo dundal ñàkk ko itamit ba yàqkat du ko mos a jege. bu ngeen ma joxee ndigal itamit faaw ma biral ko suñu maam Dabakh mën naa wax ne baykat la woon wax nañ sax ne yoroon na ay tool ci dëkk bi nga xamante ne moo di Ndar ba tey itamit bokkoon na ca tool